bu tedd bii nga xam ne moom la ñu jóge di ñaan sunu borom lépp loo xam ne def nañ ko ci lu baax mu boole ñu ko nangul di leen ci jéggulu di leen ci baalu àq di leen ci baal àq di naan sunu borom boole ñu jéggal te weeru tedd wii nga xam ne ci la ñu jóge moom it lépp loo xam ne def nañu ko ci ngir sàkku tuyaaba sunu borom boole ñu ko nangul jéggal ñu suñuy bàkkaar yéwénal suñuy mbir àdduna ak alaaxira ñu yàgg koo teewe lu baree bari ak yokkute gu kawe njortu di dellu di sant yàlla sunu borom mi nga xam ne moo sàkk asamaan yi sàkk suuf yi sàkk lëndëm sàkk leer sàkk njub sàkk réer maanaam gindeeku ak cànkute sàkk itam dëgg sàkk neen sunu borom mi nga xam ne moo màggal weer wii di weeru sawaal ci def gi mu ko def muy ubbi weer yi nga xam ne ñooy weeri aj yi xam ngeen ne weeri aj yi mooy sawaal zul qixda ak zul hijja muy ñetti weer yi mbokk yi ñoo ngi dellu di gërëm sunu borom tabaaraka wa taala di ko wéetal di seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko yónni ci jaam yi di julli ci moom julli goo xam day sax dàkk ba bis penc gannaaw loolu nag mbokki jullit yi maa ngi sàkku ci yéen ngeen sant yàlla sunu borom ndax kat kii bénéfice tey tonowu mooy kii sant yàlla sunu borom kooku mooy ki nga xam ne mooy dolli ku baax alquran wax na ne la in shakartum la azidannakum su ngeen ma santee gi ñaane danaa leen dolli sunu borom feddli na ko képp ko sant yàlla itam wax nañ ne xéewal yi la yàlla di wërsëgale su doon ak jur gu ñuy tënk sant moo koy tënk ba du rëcc kon nag sant yàlla lu mat a fonk la maa ngi sàkku ci yéen ngeen di sant yàlla sunu borom fu ngeen toll di sàkku ci yéen itam seeni làmmiñ ngeen soxlaal ko ci tudd yàlla fàttaliku sunu borom ndax kii texekat mooy ki nga xam ne waxtu wu ne day fàttaliku yàlla sunu borom di ko tudd di leen wax ne lépp loo xam ne jëpp ji aaju ngeen am rek na ngeen ci jublu sunu borom ñaan ko ndax sunu borom kat ku tabe la koo xam ne képp ku ko jublu ak yaakaar du la sooyal mukk di leen ñaan itam ngeen ragal bis penc ndax bis la boo xam ne alquran wax na ni su egsee ñi doon tooñ dañuy jàpp ci seen càmbarga yi ak seen ndëggu yi di leen jëme sawara wala yaasu billah di bëgg itam ngeen bañ a wax ne weeru koor wi jeex na rek ba tax képp koo xam ne daana nekk ci ab safaan mu bëgg caa dellu lépp loo xam ne lu ñu aayaloon la ci weeru koor luul weeru koor it da cay aay kon nag nañu gën a laxasaayuwaat gën a jàjjuwaat te teertoo weer wii nga xam ne moom la ñu dugg ci lépp loo xam ne lu neex yàlla sunu borom la mi nga xam ne moo sàkk lépp di leen ñaan itam ngeen di jéem a jege sunu borom di ko jaamu ci di sàkk sarax ak di dundal ngir yàlla ndax lépp loo xam ne def ngeen ko ci lu baax su ngeen demee ci sunu borom da ngeen ko fa fekk muy lu gën te yool ba nga xam ne moom la sunu borom di faye moo gën a màgg lépp di sàkku ci yéen ngeen di jégglu sunu borom fu ngeen toll ndax sunu borom kat mooy njéggalaakoon bi te itam bokk na ci li ñu war a teertoo weer wi itam li ñenn ñi di tudde gunge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ne képp koo xam ne woor na weeru koor ba mu jeex mu toftal ci juróom benn fan yoo xam ne ci sawaal lay bokk su boobaa dana mel ne diirub jamono bépp da ko woor kon nag loolu lu mat a def la mbokk yi ni ngi noo ngi delluwaat
di santaat yàlla sunu borom bu baax sunu borom mi nga xam ne nguuram gi wéet na ci moom képp des gi mu fi des ba faw itam du fi jóge ba mukk wéet na ci moom képp mooy ki nga xam ne sell na sell goo xam ne ñàkk gi mu ñàkk tàmbalee fenn akuk sellam akuk màggam tax na ba di su ko teg bët du ko teg di su ko teg bët du ko gis laa tudrikuhu labsaar wa huwa yudriku labsaar la alquran wax moom kay moo lay gis waaye yow doo ko gis waaye nag jaam bi moom dafa war a waxtu wu ne rek mu mel ne mi ngi gis sunu borom te ndax dañoo wax ne al ihsaanu an tahbudallaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak ihsaan mooy ngay jaamu yàlla sunu borom ba mel ne yaa ngi janoog moom ndax danga xam ne soo janoowut ak moom itam di ko gis moom mi ngi janoog yow di la gis te su boobaa danga ko bàyyi xel te itam su boobaa danga fugloonteeg moom baax li ñuy wax muraqaba danga ko def waxtu wu ne lépp looy def danga ci bàyyi yàlla sunu borom xam ne foo nekk lu mu ruqe-ruqe ma nga fa ak yow di la gis ñi jege yàlla sunu borom noonu la ñu mel waxtu wu ne rek ñi ngi teg yàlla sunu borom ci seen wet xam ni mi ngi leen di gis di leen bàyyi xel ba tax na duñu mën a jéng mukk jëm ci ak mooy su boobaa itam ci ngay mën a defe li ñuy wax muhaasaba di seet sa bopp waxtu wu ne bis bu jàll nga seet la nga ca def natt ko su dee ay njuumte nga ak rëcc nga tuub ko te fas yéene caa bañ a dellu su dee lu baax nga dolli fas yéene koo gën a dolli loolu am solo la yàlla sunu borom mi nga xam ne itam moo séddale wërsëg yi ci diggante jaamam yi kii mu xañ ko kii mu may ko kii mu def ko muy ko texe kii mu def ko muy ko texe di ci coobareem ak maandoom di dol di gërëm sunu borom bu baax ci li nga xam ne may nañu ko ci ak mbaaxam di seede ne amul benn buur bu dul moom te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yónni ci jaamam yi muy ndawam di dellu di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam julli goo xam day sax dàkk ba bis ba nga xam ne ci la sunu borom di gaarale jaam yi seeni jëf ñëpp dajeek moom ci bis boobee gannaaw loolu nag mbokk yi maa ngi leen di dénk ngeen ragal yàlla bu baax ndax texekat ki koy def mooy ki ragal yàlla sunu borom di leen moytuloo waxtu wu ne mooy yàlla ndax képp koo xam ne day mooy yàlla sunu borom sooy rek lay def li mu bëgg du ko am kon moo tax nañu topp yàlla te bañ di ko ragal te di ko bañ a mooy di sàkku ci yéen waxtu wu ne ñu jéem a sax ci topp yàlla sunu borom ndax ngërëmul yàlla kat ci topp ko rek la nekk ngërëmul yàlla mu ku koy wut dee ko wut ci topp ko rek te bul xeet ci ab topp yàlla lu nee néew bul ko ci xeeb ndax mën naa am nga daje ci ngërëmul sunu borom moo tax ñu ne waxtu wu ne rek fexeel ba ak topp lum néew rek bu ko xeeb ndax dangay mën nga ko xeeb te fekk ca la yàlla sunu borom di gërëme ak mooy itam lum néew bu ko xeeb bu ko def ndax mën naa am ca la merum sunu borom di nekk wala iyaazu billaah waxtu wu ne itam bul xeeb kenn ndax mën ngaa gis kenn xeeb ko lool te fekk ku xeej sunu borom la mbokk yi maa ngi leen di digal itam ngeen di gaawantu di tuub di dellu sunu borom balaa buntu baa tëje balaa dig baa jeex ndax digub doomu aadama kat lu gàtt la waxtu wu ne nit ki su fanaanee mën naa du xam ba xam dana yendu su yendu du xam ba xam dana fanaan te itam dee day bette ndax alxuraan wax ne laa taatikum illaa baxta Sëriñ Tuubaa wax ne radiyallahu anhu wal mawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu za shawaaxilim muxtarima deekat na ngeen xam ne luy bette la loo xam ne xamiwut ku amee soxla ak ku amuti soxla te bari na lool ku am ay soxla yu baree bari ak i naal yoo xam ne yitteeloon na ko lool dee ñëw dox digganteem ak moom kon waxtu wu ne nañu koy bàyyi xel bu baax a baax di gaawte yu tuub balaa tuuba weesu ndax xam ne foo xam ne su fa eggee rek tuub duutu amati njariñ wala sati tawbatu
lillazina yaxmaluuna sayiaati xatta ida xadara ahadahumul mawtu qaala inni tubtu laan wala lazina yamutuuna wa hum kufaar. kon tuub dafa am waxtu nañu koy gaawee fu ñu toll te dëkk ci. innahu kaana lillawaabiina gafuuran wax nañu ne li tax ñu wax ko mooy ñi nga xam ne waxtu wu ne rek dañuy tuub lu ñu def rek dañu koy daal di tuub te ñooñu mooy ñi nga xam ne seetaan wax na ne ñoo ko jaaxal ndax saa suñ demee bay am yaakaar ci ñoom ne jekku na leen rek ñu tuub suñu borom jéggal leen. mbokk yi maa ngi leen di ñaan di sàkku ci yéen ngeen moytu sunu jamono jii ñu nekk ndax jamono la joo xam ne lu baax néew na ci lool te musiba yi bari na ak balaa yi te kenn ku nekk ci nun amul lenn lu ko yitteel lu dul àddunaam rek ak nu mu jage. loolu de lu mat a jàq la lu mat a tiit la loo xam ne itam lu mat a bàyyi xel la ndax bisa nga ñëw boo xam ne de mën naa jàq lool mën naa tiital lool te bis la boo xam ne ñàkk pexe dafay am lool sax ñàkk pexe dafay am lool ndax lépp day weesu jëf day weesu lépp day weesu tuub day weesu. bis la boo xam ne lépp lu waaye defoon te doon ko nëbbu dana ne fàng bindee fi yëpp teg seen bët te foofa moo tax ñu ne yuuxu dana fa jib fu ñu ko foogewuloon. bis la boo xam ne gàcce yi dana ne fàng ndax kenn ku ne ku bàyyiwutoon xel sunu borom rek yaakaar ne li ngay def te wane yaasu billah wala xasaabul aaxira ak see gàcce ak àdduna alaaxira moom moo yées ndax ñëpp a du ump kenn. ndax su dee gu àdduna sax na am ci ñum yem waaye gu àllaaxira moom ñëpp a ko yëg moo tax mu mat a moytu bu baax ndax bis la boo xam ne su egsee cëri doomu aadama yi ci boppam ñooy seede doomu aadama yi ndax su boobaa alxuraan dafa wax ne al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun. tey de moom seeni gimiñ dama koy kaste tëj ko ba kenn du mën a wax di miim di weddi. su boobaa loxo yi lépp lu ñu jëfoon ñoo koy waxal seen bopp ak tànk yi ak làmmiñ yi génn cër yépp yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun. te su boobaa sunu borom rek mooy ki nga xam ne moo fay àtte amul keneen kuy xalaate yelloo àtte ku dul yàlla sunu borom. bis la boo xam ne amul kenn koo xam ne dana fa jariñ wala mu loor fa wala mu mënal fa kenn lenn ku dul yàlla sunu borom. te su boobaa lépp ci loxol sunu borom lay nekk ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ne ñett ñii ñu mat a yërëm lañ na ngeen leen yërëm muy koo xam ne ku woomaloon ci biir bokkam ba yàgg mu xëy ñàkk ak ki nga xam ne dafa teddoon ci biir mbokkam ba yàgg mu xëy torox wal iyaazu billaah ak koo xam ne boroom xam-xam la boo xam ne dafa jëfewut xam-xamam xanaa bàyyee boppam ñu réer ñu sànku ñi ñu di ko jëme fu leen neex loolu itam ku mat a yërëm la yàlla suñu borom musal ci yooyu yëpp. mbokk yi ba dañoo jeexal nag xam ngeen ne muurum koor ilimaan yi ci xutba yi wax nañ ci lu bari leeral ci lu baree bari waaye ginnaaw daf di loo xam ne ku mu war ta di fu ko du ko wàcc ba abadan kon war nañ cee mën a dellu si ngir képp koo xam ne faatoon na ko rek ngir sabab mën cee bàyyi xel bu baax a baax indi ci ay leeral gën a leeral rek liñ ci waxoon te loolu mooy li ci njëkk mooy àtte bi su dee ab àtteem moom farata la ju wér yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko bi ci tege tam mooy ki muy war tam mooy asgor lay doon di ab jullit moom lay war donte sax su ko amul donte xam ne su ko lebee dina am lu mu ko fayee sax su boobaa war na koo leb bu ko defee def ko su amee fay ko ci kum koy war itam mooy ci boppam moom ci boppam jëm boppam day génne muurum koor génneel ko itam ki muy dundal képp koo xam ne da koy doon te dundal ga doon lu ko war ndax su dee dundal koo xam ne nag waru ko du ko war ca moom dundal ga waru ko waaye su dee képp koo xam ne ab dundam yow la war rek yaa ko war a génneel donte sax day ab liir buy door a juddu sax danga ko war a génneel sa doom itam yaa koy génneel li fekk doonul mu kalaf su dee góor su dee ku jigéen itam ba muy mata am boroom kër itam yaa koy génneel ci liñ koy génnee itam mooy li ëpp ci li ñuy dunde rek
fa ñu koy génnee lépp ci la ñuy dundee rek ci lañ koy génnee su doon ñoo xam ne tàndarma sax mooy seenu dund ci lañ koy génnee wala fromage wala lépp loo xam ne rek lu ñu mën a dundee la li ñu naan lu am protéine nga xam ne lépp lu ñu mën a dundee rek te ñooñu di ko dundee fañ koy génnee war nañ ko caa mën a génne. ni muy toll itam ni ñu ko waxee woon saa lay doon saa nag mooy ñeenti mudd ci mudd bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko xaymaa léegi su dee ci lu mel ne dugub 2 kilo ak genn wàll su dee lu mel ne ceeb ñu bañ ko peese ta nattu ko ci nattuwaay boo xam ne loolu moo koy fees waxtu wi itam li ci gën mooy mu doon gannaaw fajari julli xiit ga bisub xiit ba gannaaw fajar tam njëkk julli ga ci la gënee moo tax bëgguñ ko yeexe gannaaw julli bu su fekkee ngànt waralu ko waaye du tee dana doy su fekkente ne am génn nañ ko ci gannaaw julli ga muy loo xam ne itam dafa am solo lool def ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne woor na ba koor gi jeex te defut mu génnewul muurum koor su boobaa kooram dañ koy aj diggante asamaan ak suuf duñu ko nangu li fekk defu ko loolu lu wér la wax nañ ne képp ku génnewul muurum koor duñu nangu kooram li fekk defu ko te bokk na ci ay njariñ loolu mooy loolu ñàkk koo génne njariñ li génne ko nag bokk na ci mooy koor dafa am ay gàkk-gàkk yoo xam ne da ciy faral di am te gàkk-gàkk yooyu ndax xam ngeen ne koor dafa am yu ko yàq yu ñuy lim yoo xam ne dafa am yoo xam ne da ko yàq ci zahir di ko yàq ci baatin ñaar yëpp am yoo xam ne da ko yàq ci zahir si waaye mën na ko bañ yàq ci baatin am yoo xam ne itam da ko yàq ci baatin te du ko yàq ci zahir loolu nag zahir si ak baatin moom mooy àtteb sharia ak xaqiqa su dee àtteb sharia moom képp koo xam ne dafa def loo xam ne lu yàq koor la faaw da koy yàq te su boobaa mën naa la ci ëpp mën naa doon yàq goo xam ne ci zahir lay doon ak ci baatin su ma nee mën naa bañ yàqu ci baatin nag te yàqu ci zahir loolu mooy lu mel ne nitug yàlla ku jege suñu borom koo xam ne suñu borom won na ko am na lu ci am loo xam ne jëru sax di dal waaye suñu borom wonoon na ko loo xam ne nit dana digal nit mu def loo xam ne dana jàpp ne kooram yàqu na te yàquwut te loolu amoon na mos ngeen a dégg sëriñ Abdou Lahad di ko nettali ci sëriñ bi loolu mooy misaalum loo xam ne yàqu na ci saahir te yàquwut ci baatin waaye nag loola moom ak jagle lay doon goo xam ne kenn waru ca jéem a tënku ci lu demee noonu moo tax ma ne mën naa yàqu ci saahir te du yàqu ci baatin mën naa yàqu ci baatin tam te du yàqu ci saahir ci muy àtteb sariya bi te loolu fi muy amee mooy lu mel ne ki nga xam ne dafa woor ba noppi te fekk bëccëg bépp mu ngi yendu ci deri nit ñi kooku àtteb sariya du ko wax ne ko sa koor yàq na waaye nag li ñu gën a yaakaar ci baatin mën na ko yàq wala mu wàññi yool ba lool ba duutu baree ci njariñ ndax dégg ngeen sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ne man lam yada qawla zuuri wa amala bihi falaysa lillahi haajatun fi an yada taamahu wa sharaba képp koo xam ne waxi neen ak jëfi neen bàyyiwu ko suñu borom amul soxla ci muy bàyyi lekkam ak naanam le am na lu ñu ci leeraloon ci koor ku ci nekk ni mu war a moytoo yu bari bu ko defee loolu nag day nekk ay gàkk-gàkk yoo xam ne day mën a gàkkal koor te su boobaa gàkk-gàkk yooyu li koy mën a far ba mottali li manqué woon ci koor gi loolu mooy génne muurum koor bokk na ci li nga xam ne mooy laabal mooy laabal koor gi moo koy setal ba mu set wicc ci lépp loo xam ne lu ko doon gàkkal la kon mbokk yi loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax ku ci génne wutoon rek mu génne ko di ñaan sunu borom boole ñu nangul te boole ñu jéggal